Mbacké Mboup mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoy Serigne Mamor moom Cheikh Mouhamadou Mourtada ak rakkam yu baax yi nga xam ne ñoom landal ku ci mel ne Serigne Amsatou Mbacké mu sëñ Abdou Lahad ak sëñ Abdou Lahad moom Serigne Mourtada ak mboolem seen doom yi nekk fii. yaa ngi may laaj lu sëriñ bi def ci xam-xam jàpp naa ne loolu dana jafe lim waaye ku xool Institut Al Azhar jamono ji nga xam ne ci la ko góor yàlla di liggéey Cheikh Mouhamadou Mourtada yal nañu ko yàlla fayal 1974 ak léegi te boobu mbooleem fu ñu samp école ci biir Sénégal sëriñ bi moo daan lijjanti lu mu suri ak ay moyens yu néew di paan ci yoon wi xeetu paan wu nekk ngir lan ndigale sëriñ bi mën a saa ci mboolem réew ma. tey bari na barab yoo xam ne ba ñu fay dem ñoom ku jàng alxuraan newu fa tey mbooleem ñay taxawu diine ja ci Institut Al Azhar lañ bàyyi ko. xam nga ren ñu ngi xayma sax ci xayma bu mujj bi ci téeméeri junni dong yu fi nekk 1960 jàngalekat 400 et quelques institutions. social nag lay def ndax li dong yi bëri na ci ñoo xam ne seeni wajur dañoo néew doole te nag dëkk ba toll na foo xam ne ku amul doo jàng. bëri na ñu nekk Institut Al Azhar du ñu fay dañ leen di jël en charge socialement te it dañuy bokk ci les meilleurs élèves ndax kat dégg naa ne Cheikh Mamadou Mourtada moo doon wax ne xale yi dañ leen a waroon fay sax ñuy jàng. kon bu ñu demee bañ leen di fay ay bourse te jàpp naa ne fii bëri na ay étudiants nit ñi war nañoo xam ne jàng amul lenn lu ko gën a doon priorité. concours général daaw ak ren 2023 10 prix yi nga xam ne dañ ko tegoon ci arabe 7 yëpp Institut Al Azhar moo ko jël. ils ont les meilleurs résultats ci baccalauréat 2024 bi firndeli ci les meilleures mentions très bien bien assez bien. les meilleurs du centre les meilleurs élèves mais sëriñ bi sax dana def loo xam ne moom du ko yëg sëñ bi xam nga ci ñu doon def baccalauréat ren bu laar bi am na ci silmaxa boo xam ne am na bac ca Institut Al Azhar ba ñuy wax excellence ca garage Daaru Muxti am na bac avec mention très bien barke Cheikhul Khadim te dafa sëgg. gis nga série scientifique yi moom nag damay wax ne dafa xam temps ak espace xam na ne espace yëpp sunu borom ko moom moo tax loo ko jox mu delloo ko sunu borom au service de l'éducation. fii ci 30 promobile yi ña xam Touba dañ ko jox foofu benn terrasse boo xam ne daf ko modifier yëkkati ko ne nañ ko def lycée d'excellence installé fa laboratoire ak tous les moyens qu'il faut. ça fait 3 ans tey fii may wax ak yéen am na ñetti dong yu fa bàyyeekoo ña nga école militaire de santé te xam ngeen ne yéen ñi jógee Sénégal yaakaar naa ne concours yi gën a difficile ci réew ma ca la bokk. am na fa ñetti promotion yoo xam ne am nañ fa ñetti dongo ça fait 3 ans te ci fii ñu ko jox mu nekk ci kaw 30 bi mënoon a def R+5 +6 ak ay magasin yu 100 mètres mën na génne xaalis bu bari mu def ko au service de l'éducation te lépp di social. tey xale yooyu bu ñu génnee ay médecins militaires la ñuy doon waaye nag bu ñu génnee ci bloc opératoire bi loo leen laaj ci seen diine ñu wax la ko parce que foofu lañu leen jaaree. école polytechnique kasaalika na ko noonu fii may wax ak yéen 12 hectares yi yaa ngi ko doon wax sànq mooy boo wàccee autoroute bi xaalis bu bari la ko jëndee. di fa naal 5 bâtiment communication ca la bokk man maay ki nga xam ne maay garder groupe de communication bi nga xam ne moo nekk Touba. sëriñ bi am na rajo boo xam ne c'est une rajo très écoutée sëriñ am sotoo ngi nii du ma weddi xam na ci dara ci Touba. bu ngeen demee ci internet bi di ngeen ko jàpp waaye am na yeneen 4 fréquences yoo xam ne dañ ko jox à Saint-Louis te Saint-Louis tourisme religieux agro-industrie fa la nekk ci université bi. à Bambey fi ñu toll nii gën jaa néew génn na 120 agronomes yoo xam ne arabe lañ jàng ñëw mu transformer leen en 4 ans parce que seen licence
état bi reconnaître na ko yaakaar naa sànq bi ñuy indi firnde bi muy wax ci Bamba Day bi 1988 pour l'adjoint au maire xam ne 1988 le conseil municipal bu New York à l'unanimité ànd ci décrété bés boobu di Bamba Day kon kasali ko xanaa fii waxaale wuñ ko kon ci France booba lañ génnee diplôme yi nga xam ne c'est des diplômes reconnus par l'État 120 agronomes génn na leen dugal leen ci biir secteur de l'emploi yaakaar naa bu ñu wax employabilité ak solution yi moom daf ci indi ay preuve xale yooyu boo boolee ñi nga xam ne ñoo am licence ca Mbaaw ak ñi ko am Bambey boo ñëwee ci lu toll ci 50 sociétés yu nekk Ndakaaru yaakaar naa joxe naa benn documentaire fii léegi oustaz Ndaw jox na ko sëñ Xarma bu ngeen ko liiree di ngeen gis ne xale yooyu sëñ bi daf leen a jëlee ci point A yóbbu leen ci point Y tey ay ingénieurs lañ yu inséré wu ci les plus grandes sociétés yu nekk foofu ñii c'est des ingénieurs en pont et société bëri na ay points yu nekk Ndakaaru ñu koy taxaw boo demee ka fa nekk di saytu liggéey ba mu ngi génnee ci université Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ci entreprise yu mag damay bañ a guddal ndax xam naa ne sëriñ bi la ñuy déglu waaye bi ñuy ñëw fii rek lañ ma yóbbu fële ca Missira wetu hôpital Cheikhul Khadim ci Touba mu am fa barab boo xam ne dañu ko tabax ba mu sotti sëriñ bi ne nañ ko def centre d'enseignement professionnel pour ñi nga xam ne dañoo am baccalauréat ak brevet bu ñëwee mën nañ fa am BT mën nañ fa am BTS waaye def ci yokk lu garaaw nee na ñi nga xam ne dañoo jóge ci daara ji yàgg fa mokkal alxuraan jàng xam-xam pour nga jëlaat leen ñuy def cursus scolaire day jafe nañ ñëw en 6 mois ñu tàggat leen ci ay métiers ñu am métier ñu insérer leen dans le tissu social moom foo ko fekk ci social lay liggéey maa ngi sant di gërëm di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te ànd ak wér jërë ngeen jëf. jërëjëf xayaan ko dégg